بجاههم يا إلهي اغفر لناظمها واسمح لقارئها وللذي حضر وأمهم بخفي لطف وكفيهم نوائب الدهر ما أفاتي الكدرة أجب دعاهم وأجل بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أصابي الخيار اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu guddi tay gile mooy guddi fukk ak ñaar ci weeru gàmmo mooy guddi gi nga xam ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la juddoon ci la ñëw ci àddina yonent bi nga xam ne yàllaa ko yónni pour xettali xeli doomu aadama yépp fekkoon na mbindeef yépp nekk ci cilmaxa réer di jaamu lu dul yàlla kii seen borom mu ñëw goreel xel yépp xooloo xol yi gisloo bët yi won leen yoon wu njub yoonu ngore bañ a jaamu kenn ku dul yàlla ñépp di jaamu yàlla mi nga xam ne moo ñu sakk kooku la yàlla wax ne yónni na ko ci mboolem mbindeef yi ngir mu di yërmande ñeel mboolem mbindeef yi képp ku yàlla bind yàlla may na la yërmande ngir barke bi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nit ak jinne ak malaaka ak lu dul ñooma ci xem yàlla mi sàkk mbindeef yi nag te bëgg leen moo tax mu sàkk leen ci xam-xamam bu mat ba ak kattanam lu mat la ci la sàkkee mbindeef yi mu bind mooy li gën a tuuti ci lim bind àddina ji ñu nekk benn biddiw rek la ci biddiw yi yàlla bind di leen doxal ñuy doxal li nga xam ne moo di moomeelam biddiw bi ñuy wax Sha'ra rek biddiw bi ñuy wax Sha'ra rek te yàlla tudd na ko ci alquran ëppe na leer ak jant bi ñuy gis 20 junne million ci yoon noonu la ko gën a tànge itam te biddiw boobu itam am na biddiw bu ko gën a tànge lu day noonu mu gën a tànge jant bi demet ba biddiw yàlla sàkk di jeex biddiw yooyu la yàlla wax ne bés boo xamee ne ñoom ñëpp tàkk nañ xaalam bi de dara du fi des yàlla mi nga xam ne moo sàkk mbindeef yépp ci xam-xamam ak kattanam sàkk doomu aadama ci melaw wi mu ko bindee nga xam ne ak bindam rek jëmmi doomu aadama la ca nekk ci xéewal doomu aadama ji mënu koo xam mukk sakka di ko sant 300 cër ak juróom benn fukki cër ak ñett a ngi ci doomu aadama bu ci ne am na lu muy liggéey ci moom cër yi mën a gis ak yi mën da gis bu ci nekk am na lu muy jëriñ ci moom bu ñàkkoon cër loolu rek ak xamam dootu baax ba noppi mu bind doomu aadama def ko muy koo xam ne ku bëgg xéewal la te du doylu xéewal mukk soxla na xéewal ak lekk soxla na xéewal ak naan soxla na xéewal ak koddaay dëkkuwaay waruwaay doomu aadama sax cëram lu nekk soxla na xéewal gàtt-gàtt bi tànk bi sax bëgg na dàll wu muy sol loxo yi bëggul lu may di làmb lu ko neex bët bi bëggul lu may di xool lu rafet ci moom lu ko neex nopp bi bëggul lu may di dégg lu ko neex bakkan bi bëggul lu may di fóon lu ko neex gémmiñ gi bëggul lu may di mos lu ko neex te loolu kat moom def ko tey du tere mu soxla ko ëllëg mu def ko ren du tere mu soxla ko déwén mu def ko ci àddina du tere mu soxla ko ci àllaaxira yàlla mi sakk doomu aadama def ko ci melo woowu ba noppi bind mbindeef yépp tàggat leen ngir doomu aadama nga xam ne lépp lu ne ci kaw suuf mu di jur gi mu di yentent yi mu di njaal yi lu nekk ci jaww ji muy njanaaw yi lépp lu nekk ci géej naka jën yi lépp yàlla tàggat ko def ko mu di xéewal ak doomu aadama na ne moo leen bindal mboolem li nekk ci suuf mu ñeexal leen maanaam yéen a koy jariñoo yàlla mi nga xam ne moo la bind bu xéemu boobu melow rafet wi mu la bind def la ngay gën ji mbindeef def la nga xam ne lépp lu yàlla bind yaa ko moom lépp lu yàlla bind yow la ko terale teral doomu aadama ba def ko muy war mboolem li yàlla bind doomu aadama rek a ciy war doomu aadama
yàlla tàmmal na ko war ba mu génnee ci biiram ndeyam daf ko waral ci gannaaw ak yaayam ba mu wàccee ci gannaaw ak yaayam mu waral ko ci daaba yeeg saxaar yeeg automobile yeeg avion yi fu mu mën a jëm day war moom doomu aadama moom su dee sax bañ tàdd ko sax dañ koy xenu ba yóbbu ko ca bàmmeel ba foofa lay faloo pal gu mat nag wala mu foleeku nag dootu war ba faadu na yem doomu aadama ji yàlla màggale noonu terale ko noonu te jox ko xam-xam boo xam ne xamut dayo jox ko kattan loo xam ne xamut dayo ci xam-xam boobu mu ko jox ak kattan nag ci la ko togge jëf ba mën a def lu baax mën a def lu bon mën a def lu baax bàyyi lu bon mu digal ko nag moom yàlla bidalal ko yaari yoon yi yoon a ngi boo ko xawee xam sama ngëdëm da ngay texe ba faw yoon a ngi soo ko xawee nag dinaa la mere te da nga torox dina alaxira da nga dem safara yaari yoon yooyu bu ko ci neex mu tànn léegi mi ngi dund nag moom nit ki waaye du tàggoo ki coono bu jógee ci bii coono xéeg ca baa coono ba ba muy dem alaxira su fekkee nag ni bëgg na boppam na tàggat jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci kanamam ca alaxira balaa dee soo xamee ne tàggat na jafe-jafe yooya ba bu demee ci bameelam su ko malaaka yi laajee kuy sa borom mu mën a wax ne yàllaay sama borom luy sa diine mu mën a wax ne lislaamay sama diine ku di sa yonant mu mën a wax ne yonant yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo di sama yonant luy sa xibla nga ne kaaba ga moo di sama xibla luy sa tegtal alquran moo di sama tegtal kooku boobu yàlla tàggatal na ko boobu jafe-jafe bu weesoo foofa nag ba dekki taxaw fa kanam boromam ñi di ko xisaab di ko laaj lépp lu mu masa xam naka la ko faggoo ak ci fu mu ko soppandiku ba mu ko xéewloo ba noppi lan la def dafa topp yàlla am dafa mooy yàlla am dafa toppi baneexam ba mbooleem lu mu masa xam yépp ñu réglé ko peese ay jëfam ay xiwam ak i ñaaw-ñaawam lu ci lëng jox koy téeréem nag mu nangu téere ci ndeyjooram dem aljanna wala mu nangu téere ci càmmoñam dem safara jóge fa jaat ci siraat wëñ la goo xam ne moo gën a sew ci nkóor moo gën a yëngatu jaan moo gën a ñëw jaasi te ku ne dana ca dox te doxam ñaar fukki junne ak benn ci at la kat te kenn du dem aljanna te jaaruloo ca moo tax yàlla wax ci alxuraan ne yow nit ki ndax doo tàggat jafe-jafe yi ne ci sa kanam jafe-jafe yi mooy yooyu ma leen wax ku nekk war na ko tàggat fii ci gëm yàlla ak di topp yàlla di def lu baax di bàyyi lu bon tey fàttaliku bés booba balaa ñëw ci yow bon tàggat nga jafe-jafe yooyu yonent mi nga xam nag ne mooy gën ji mbindeef moom la yàlla yónni diine lislaam ki nga xam ne moom la def muy diine yi mbooleem haddina dale ca aadama ba fa hadduna yem lislaam la yàlla def mu di diina waane yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag lañ ko dencaloon pour yónni ko ci mbooleem bindeef yépp yonent bu nekk dañ ko daa yónni ci xeetam ak ci jamonoom bu dee rek ak yonentam jeex na lu may yonent yàlla muhammad moom dañ ko yónni ci mbooleem nit ñépp ci fépp ba faw itam mu indi l'islam rek la indi l'islam bi nga xam ne moo doon diine ibrahima wax na ne qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na loolu toppandoo ibrahim yàlla wax na ne millata abikum ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha ibrahim jullit la woon wax na ne isqaala lahu rabbuhu aslim mu ne aslamtu lillahi rabbil alamin te loolu la dénk ay doomam isaaqa ak yaqooba ak seeni sët yépp la leen bu leen dee ndare ngeen nekk di ay jullit yonent yàlla noohun waat na nitam ña ne leen su ngeen dëddee man danaa nekk di jullit yonent yàlla Muusa waat na nitam ña ne leen man su ngeen bañee it man nekk naa di jullit Isa wax na ne jullit la Yuusufa ñaan na yàlla na ko yàlla Yuusufa ñaan na yàlla na ko yàlla faat mu di jullit tawaffanii musliman Isa wax na ne jullit la mbooleem yonent yépp diine lislaam moom lañ den diine hoo mooy jaamu sa borom bi nga xam ne moo la sakk bañ koo sakkal bokkaale bañ a jaamu leneen lu ko mooy topp ndigalal yonent bi nga xam ne moom la yàlla yónni ci yow yonent bi nga xam nag ne moom lañ yónni ci ñépp dale ci junneeg ñenent téeméeri at ba léegi ki nga xam ne moom lañ yónni ci mboolem ñépp ku ko topp yaa ngi ci diine ku topp diine am nekkuloo ci dara kooku moo di yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ ko yónneeg léegi fukki maas ak ñenent la
maanaam junne ak ñenanti téeméeri at la jullit ñi léegi mat nañ juróom benn téeméeri million ak lu topp jege nañ juróom ñaar téeméeri million ci diirab fukki maaféeri ak ñenant képp kuy diine hoo diine judu diinam nag yaa ngi mel ni ko amul diine rek na ne képp ku weddi yonent bi ci mbooleem kuré yi muy yahood muy nasaraan safara mooy tappuwaayam génn na bés moom yonent sallallahu alayhi wa sallam romb ay nit ñuy waxtaan ne est-ce que aadama mi nga xam ne yàllaa ko bind ak loxoom digal malaaka yi ñu di ko sujjóotal nit ne est-ce que Ibrahima mi nga xam ne yàlla def na ko mu di xaritam nit ne est-ce que Isa Musa ibnu Imran mi nga xam ne yàlla wax na ak moom ci lu dul waasitatu ñu ne loolu gën de xéemu Isa ibnu Maryama ki nga xam ne yàlla def na ko mu di baatam di roxo gu bàyyi ko ci moom rek bind ko ci lu dul bàyyi yonent génn ne lu ngeen wax ñu noppi mu ne dégg naa li ngeen wax waaye maa ngi leen di xamal ne géñ naa ci ki wàcce ci man alquran Isa ibnu Maryama ki nga xam ne ci moom lañu wàcce woon tawreet ak Musa ibnu Imran ki nga xam ne ci moom lañu wàcce woon tawreet ak Isa ibnu Maryam ki nga xam ne ci moom lañu wàcce Linjiil suñ doon dund tey dara daganut ci moom lu may ñu topp ma rek nekk samay taalibe suñ defee lu ko may texaadi dëgg la yàlla tànn na Aadama bind ko loxoom wax malaaka yi ñu sujjóotal ko yàlla def na Ibrahima mu di xaritam def na Musa mu wax ak moom def na Isa mu di roxoom waaye man rek maay soppeb yàlla maay ki nga xam ne ñoom ñëpp buñ tiitee maa leen di ramm maay ki nga xam ne ñoom ñëpp suñ teewee fa kanam borom ba man rek ay xutba ñi ci des ñëpp dañuy déglu maay njëkk a wax maay njëkk a yëngal bunta aljanna ñu hubbil ma dugg ma ak sama xeet ñu ne bëkk neeg ba ne ko yow lañ ma digaloon ne bu kenn dugg te jëkku la dugg yaak sa xeet te drapeau bi nga xam ne mooy cant ak yàlla ga ci sama loxo lay ne pencam yàlla te loolu yëpp jubluwuma ci puukare dama leen di wax dëgg maay sangab doomi aadama ci lu dul puukare ku nekk sangab doomi aadama nag da nga nekk sangab mbooleem bindeef yëpp ne doomi aadama yi ñooy sangi mbooleem li yàlla bind kooku mooy ki nga xam ne moo gën way jëkk ak way mujj moom la ñu yàlla jagle mu di suñu yonant jox ñu alquran mu di suñu téere gën ci téere yi yëpp mu jox ñu l'islam mu di suñu diine gën ci diine yëpp mu def ñu ñuy xeet yi nga xam ne ñoo gën ci mbooleem xeet yi kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ki ñu indi loolu guddik tey gii la juddoon wàcc ci àddina ba mu amee ñeneen fukki at ñu yónni ko mu indi ñu xéewal gu mag gi nga xam ne mooy diine l'islam ki nga xam ne alquran a ko wàcce ci moom fukki at ak ñett ca Makka mu gàddaay dem Medina am fa fukki at muy diidab ñaar fukki at ak ñett yàlla sa ko xoo mu dem xoy ji boromam gannaaw bu ñu matalalee diine ji mu ñu bàyyee ñu nekk ci ba léegi ñuy sant yàlla ci jooju diine te nañ ko jàpp nañ ko matt ak suñuy dégej te nañ jàpp rek li mu indi woon lu mu indi woon mooy diine lu dul moom ay caaxaan la te loolu bari na lool ci ji jamono ndax lépp luñ sos rek réer la te réer ak la maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di gërëm bépp bu ngeen fi masaa ñëw indil ngeen ma mbégte waaye ci bi yoon mbégte mi ngeen ma indil moo gën a rëy fuuf ya ko jiitoon maa ngi leen di gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw maa ngi leen di gërëm ci nekk bu rafet bi nga xam ne moom lañ nekk ñun ñi nga xam ne ñoo bokk nekk ci Sine Saloum ñun ñi nekkal diine ji ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekkal nguur gi nekk biñ nekk muy nekkin ba gën a rafet te loolu yéen a ko liggéey maa ngi leen ci gërëm maa ngi gërëm président bi it ki nga xam ne mooy Senghor ndax dëgg-dëgg li ngeen di defanteeg man ci lu baax jógewut ci yéen ci moom la jóge su fekkoon neexut ko kon loolu du am da ngeen xam rek ne defal ma lu baax neex na ko moo tax lu baax li ngeen may defal ngeen di ko def ba maa ngi leen di gërëm maa ngi koy gërëm ba xeet wi amee ñetti téeméeri at ba léegi la loolu door ñu di ko def mbooleem xeet wi yépp daje nañ ci nag te xeetu yonent duñ daje mukk ci loo xam ne ak réer la jëf ji nag xam na ay njariñ lii lay njariñ daje giñ daje nii di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nettali dundam moo ñam àndatoon ak maqaama yi nga xam ne moom la ko yàlla maye ak jikko yu rafet loolu liggéey la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko liggéeyee lu mu tuuti tuuti da nga texe koo xam ne dootoo texee di gannaaw ga su ngeen bëggee xam foraayu liggéeyal yonent bi
yéen a ngi koy xam ci fonctionnaire bu mag ci nguur dëkk boo dem fonctionnaire ba fa gën a mag représenté fa nguur ga ña ngi ko firil drapeau bu ko téem wane ne mooy kiy liggéeyal gouvernement bi yonent bi itam képp koo xam ne bokk nga ci liggéeykatam malaaka yaa ngi la firil drapeau di la wan ne liggéeykatu yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam naka noona lii cofeel la ci yonent bi ku nekk dindi xalalam di dépassé ngir bëgg ci juddub yonent bi di lelee ay ñam di sakk sadax ñii di bàyyi ko ci réew yi sori di ñëw ngir màggal yonent bi loolu màggal yonent bi la sopp ko la te yonent bi moom ku ko sopp texe koo xam ne dootoo texee di gannaaw ga màggal ko la itam màggal yonent nag doy na ci tegtal ni ko yàlla màggale yonent jaamab yàlla rek la yàllaa ko moom moo ko sakk waaye yàlla màggal na ko ba julli ci moom màggal na ko ba wax na malaaka yi nañuy julli ci moom màggal na ko ba sant ñu ñun mbooleem julli ñi ñuy julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax yàlla di ko màggal te jaamam la jàngal ñu rek ndax su ko màggalee ñun itam ñu màggal ko nam ko màggalee te ku ko màggal rek dal di màggal diine ji mu indi te ku màggal diine ji mu indi dal di texe koo xam ne dootoo texee di gannaaw bi naka noona nettali gi ñuy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam meloon nam dundewoon nam doon defee loolu mën naa bijjal jaam bi muy nelaw sax géwante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent ku nelaw géwante gis ko duut géwante moom nga gis na ne ku géwante gis ma man nga gis man saytaane du meloo sama melo ku géwante gis ma danga ma gis maanaam danga ma gis balaa ngaa dee te loolu bégte gu rëy la ndax gis yonent ci lu dul nelaw maqaama bu gën a rëy la ci wàll yi wala danga ma gis pencam yàlla bu ko fa gis doo bokk ci ñay sonn ndax mooy ram way jëkk way mujj tax na we jëf jile jëf la joo xam ne joo am njariñ la ci ñi nga xam ne ñun ñoo koy jëf yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam defutoon gàmmo nii ñu ko doon defee nit ngeen ko xamee nit ko am mbañ ak rus am jikko ju baax du faral di màggal boppam waaye ña ko war a màggal du tere ñoom ñu màggal ko yonent defutoon mawlid di màggal boppam guddi gam juddoo ca la néegu nguuru Kisra toj ca Faris ni ko ñu ko nettalee woon ca la safara yi nga xam ne ñoom lañ doon jaamu ñoom ñépp fay ba nga xamee ne juddu na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ci xaadaay ñoñ Makka ku ca am man sa doom du yaroo Makka de buñ judaa seen doom yi dañuy wut ay nampalkat yu dëkk ca Taayif ñu di leen nampalal de Taayif sorewut ak Makka waaye moom dafa sedd jaww ji sedd la am ay garab ay meññet am ay yoon am lu nekk mooy safaanam Makka ku ca ama ak jekk sa doom Taayif lay nampe de fa lay yaroo waa Taayif ñi itam baaxoo nañ di ñëw Makka di wut doom yi ñu nampale de guddi ga yonent juddoo nag Xuram Abi Taalib ma nga xam ne fa la juddoo fukki doom yu góor juddu nañ fa de fukki jigéen itam bàyyi ko Taayif ca bés ba ñëw di wut si doom ji ñu nampal de ku ci ñëw Aminatu ne la man de am naa doom waaye daal baayam dafa dee ba ma xamee ñaari weer ci biiram ndeyam la baayam dee de ñu ne ñun de jooju doom bëgguñ ko doom ju amut bàyyi ak ku ko nampal soo amee sa weer sax bari na waaye doo am ay neexal de ñun dañuy wut doom joo xam ne bàyyi ma ngay dund di ñu fay di ñu neexal de dem jël doom yi nga xam ne ñu am nañ bàyyi yépp wacc fa yonent bi moom rek Alimatu Saadiya itam booba ñooñ Taayif ñi doon wut si nampal doom yi ñu nampal moo ci gën a ñàkk te wajanu mbaam woo xam ne mën da jote moom la waroon moo tax moromam yi jiitu ko war seeni gëlëm ñëw jël doom yi am bàyyi de moom mu soog a agsi